toq gis nga Cheikh Abdul Aziz Dabakh noonu mu ko indilee ñàkk dagan toq moom mbiru baatin la ku gëmul wilaaya wala gëmuloo Cheikh Abdul Aziz Dabakh mën nga ko bañ a gëm moom jàngul woon waaye ulama yi mu leen mës a jaaxal bu ko Ahmad bin Barak laajee bu ko waxee rek xolam kenn mu xam ne lii mooy dëgg ba ci lu ulama yi xamul yu bari nee na moom buñ ko laajee lu xaraam wala lu dagal waxtu bi dañoo ca diiwaan ba bu gisee ñëpp di ko jëfandikoo mu xam ne lu ñu topp la buñ gisee ñu ëpp si nit ñi di ko jëfandikoo mu xam ne lu dagal la mu xamee ne lu néew ñoo ko ciy jëfandikoo borom sañ-sañ yi mu xam ne dagalul bu ko kenn jëfandikoo yi mu xam ne lu araam la mu ne buñ ko laajee tox toon bi mu demee di kenn di ko jëfandikoo ci waa diwaan bi am na beneen wàll boo xam ne bi ko laajee nee na dafa dem ci wàllu ñu ne ko wa yuhillu lahum at-tayyibaat wa yuharrimu alayhim al-khabaa'ith ni ko alquran waxee yonente bi salaatu ba dafa ñëw di leen daganalal yi teey yi yàlla dëgg ak yonentam yi bon yi mu di leen ko araamal mu dal ci jëlee déggee ci ne kon fóon lu daganul la waaye buñ seetee masal yu bari yi nga xam ne ci lañ dëgg ba daganal ñu ko lu rafet la bu njëkk bi moo di laa yaxillu lil mukallaf an yafala fi'lan xataa ya'lama xukma Allahi fiihi nee ñu sëñ tubaab ma yàlla baal boobu du mag ci la attee woon muy masala mu nekk ci laxdar yi mu ne gannaaw ñu ngi ci yorante te dagalul mukallaf jëfandikoo lenn lu mu xamul ndax lii lu dagal la wala déet kon araam na kon dagalul ci yow ba ba nga xam kon li ci yàlla nam li ci yàlla attee gannaaw am ñu ne ci am ci kisaaka rek kon dagalul waaye yi yàlla araamal al israaf innahu laa yuhibbul musrifina te tux yàq la ndax yaa ngi fab xaalis di ko def ci loo xam ne du la reggal du la mandi du la faj ñeexul amul njëriñ jëriñu la dara ñaareel bi wala tulqu bi aydikum ila tahluka alquran nee na bu leen di dugal seen bopp ci lu leen di alal lu leen di lor masalan rek te médecin yëpp daje nañ ci ne toon am na nicotine li muy def ci xol xam ngeen ne day lor nit ki loolu tax na araam na ñetteel bi aada ju bon la ndax loo tàmm dootoo ko bàyyi li waaye ne la bi ci une seconde nature kon day daal di nit ci nekk loo xam ne dootoo ko mën a bàyyi ñetteel bi lor jullit ndax boo dee tux dend ak ñu tuxul nga di leen sànni saxaar si te bugguñu ko yaa ngi leen di lor te daganul nga lor jullit yéen kaaba gi nga toj ko ñu tabaxaat ko nga toj ko ñu tabaxaat ko nga toj ko ba mu bari moo gën nga lor benn jullit dañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ñetteel bi itam bu fekkente ne seet nga ne ak malaayika dafa sib xet gu bon ba laaj sax laaj wala soble ñorul nga lekk ko muy xañ sa gémmiñ araam na nga dugg ci jàkk araam na nga tudd tur yàlla rawatina poon a gën a xasaw laaj gën a xasaw soble du ko gën a bon kon boo tuxee sa gémmiñ boobu nga di ci tudd tur yàlla wala nga julli wala nga xar ci nit mu xeeñ ko def nga lo araam kon yooyu yëpp bu fekkee ne rawatina nag yàq xaalis gi parce que américains yi mos nañu def benn émission bu ñuy wax ne bu ñu ci at mi bu ñu dajale woon ñu tegle cigarette yi ñuy tox yëpp ci réew mi ba mu àgg dama àgg ca weer wa wecc ko nga xam ne cigarette yi nga seet nag benn bu ci nekk lu muy jar ñu dajale ko jooju alal yëpp ci loo xam ne beew rek lay tegtale ñu ci bari nag wees bopp dañ ci dugal ndax dañ koy jàng yaa ngi jàng lu amul njëriñ yow daawuloo tux yaa ngi jóge ca kaw ga wala ca daara ja nga dikk fekk waa joo xam ne dafa sol tubay tubaabam di ñàkkaat yi muy tux ngay nii mu ndaw rek daal di jënd sa cigarette njëkk a tux daal di miir daanu di jàggam toog ba nga koy mokkal continuer ca dem bu bëgg ko bàyyi dootoo ko mën a bàyyi ñàkk fay na leen ñàkk bopp la kooku moom am wees bopp dëgg wilaaya ñu di leen wali awliyaullahi ni nga xamee ne seytaane mën na koo sopp koo ay melo yu bari malaayika mën ko sopp koo melo yu bari suñu borom may na leen ko tegtal bi waa seete Iblis Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi Barnaami mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya ndax bu mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk si ko fa doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaam mu kawe mu gis ne shérif yi day yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaaw muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor ma ngi ko wacc ca kër gu sori mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar daal di koy dogale ko ne ko man day dama am soxla ci yow dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti di ko jéem a jengloo di ko fitnaal nee na soo butit yëpp daal di yëngu ma daal di daw dem ci beneen trottoir ba bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu ma tiitaat daal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb
juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bu ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma def noonu bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a ñooxu pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom mu dal di soppiku nekk Abdoulaye al-Barnawi dal di ree ne ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñlu ba ma bëgg ko bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégge bëtam ya muy gise lamiñam ma muy waxee loxoom ya muy jëfe bu ma ñaanee ma may ko su musuloo ci man ma musal ko mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ca hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari may jël ruuxam gi ndànk ndax bañ lu ko metti loolu doomu mooy li nga xam ne dinaa ko jëf di ca hésité mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawt wa ana akrahu masa'atahu ba hadis ba jeex yoo xam ne kon sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam war na ko xam kon nag ñu yemale foofu exposé bi bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh naka noonu le Muhyiddin Ibn Arabi nettalee ne amoon na moom ci boppam Muhyiddin Ibn Arabi kay Cheikh Abdul Aziz Dabakh bi nga xam ne ni mu ngi wëndeelu diwit waaye yàlla ji ko àggale moom it mu dégg jëmm joo xam ne at mu ne benn yoon la cay génn réew yépp dañuy ñëw dajaloo fi moom benn bis lay génn ci at mi bu génnee ñii laaj ñii ñaanlu ñii jébblu ñii barkeelu ba mu agsee moom benn kii la ko laaj ne ko man day maa yee jooju ñu doon wax te sëñ Tuubaa ubbi woon ko naar yi inna allaha ma'ana suñ borom a ngi ànd ak jaam ñi lan mooy maanaam ànd googu ndax suñ borom dafa ànd ak nit ñi kon ci kaw suuf wala dafa nekk ca ar ànd ak nit ñi wala ànd gi day ànduk maanaa rek wala nan la demee sëriñ ba ne ko ànd gi day ànduk maanaa rek la da baax daal di xam ne waa ji day xamul yàlla mu daal di ko fa wëcc demati ba àgg ci beneen sëriñ boo xam ne noonu la siiwee noonu la ko nit ñi dikkale ba mu agsee ba nuyoo moom gis ko mu tàllal ay tànkam jubale penku mu ne kii de nga xam ne benn sart ci sarti orma ci lislaam xamu ko xamul dara du ma tax taxaw moom daal di dem ci beneen sëriñ bi mu nuyoo moom bi mu daataan toog gis ko muy taf li mu jëm penku mu daal ne keneen beneen aji ñàkkite gi na ngi ci ku réere orma yi lislaam kii de xamul dara daal di ko fa bàyyi nga gis ne kon ki nga xam ne suñu borom nar na koo gindi xawaayit yi mu am ak mandarga yi mu am ci dal di xàmmee ñi nga xam ne nit yàlla lañu dëgg ak ñi dul nit yàlla nga gis kooku ni mu wëree ba gis ba suñu borom xamal ko ne amul ci jaam ñii ngay wër kenn ku la mën a gindi dellul fa nga dëkkoon mu dellu di def nag tur yàlla wuñ ko jox bu ko yoree tuuti wacc ko ba benn bis mu génne ci jàkka gis genn góor gu yoru yat toog ci kanam ci keru ci déem su ndaw gu sax ci buntu jàkka ji góor ga woo ko ci mbubam bi mu agsee mu ne ko dama la bëgg jox tur yàlla woo xam ne bu ko wacc mukk nag ma warlul ne doo ko wacc ma soog la koo jox mu warlul ko ne du ko wacc mu soog ko jox nee na tur yàlla yi bu xëyee di ko jàng bis bu nekk la ko war a def balay àggale tàkkusaan ba mu yàgg bu xëyee bu tisbaaree mu àggale ba mu yàgg balay naaj wee tàng mu àggale ba mu yàgg bu xëyee def ko ci suba si noonu la jàppoo ba nekk xutbul xaw nga gis ki nga xam ne dëggoom wóorul na te mu dem ci sëriñ boo xam ne du dara du sëriñ ni ko yàlla àggalee ci wóoluteem nga ci Cheikh Abdul Aziz Dabakh mi nga xam ne suñu borom xamal na ko donte jàngul xiyaas boo xam ne ci lay xiyaase nit ñi ba du fa perdre temps ba suñu borom xamal ko ne ko da ngaa war a dellu Seydina Xadir moo ko fekk kër ga mu dëkk ba mu génnee sa jàkka ja moo toog ci si dem ga moo ko jox tur yàlla woo àggale ko ci suñu borom ñu ne kon taalib bi nga xam ne moom lañ tuddee mulaafiq mooy taalib bi takkook sëriñ bi kooku la yàqu la gën a yomb waaye defaru it moom la gën a yomb mooy ki waru la sàggan waru la noppalu waru la nelaw ñi nga xam ne dañoo xam baatin xam zahir nañu garder baatin bi ngir ñoom seen diggante yàlla zahir bi ñu jaar ci kaw moo tax Ibrahima
bi mu naan rabbi arini kayfa tuhyil mawta suñu borom wan ma ni ngay dekkale way léegi gëmoon na ko ndax du ko suñu borom ne awalam tuumin ndax gëmuloo mu ne balaa walakin liyatma'inna qalbi xolam dalul ndax dafa bëgg a boole sharia ak xaqiqa yépp ànd mu xam ne sharia jàngale ko ni mu xamee xaqiqa denc ko loolu moo taxoon mu doon tegtaloo ci zahir biddiw bi ak weer wi ak jant bi ci suñu borom Cheikh Abdul Aziz Dabakh bis dafa ne weer wi dana feeñ ngoon mu wóor ko ne dana feeñ waaye ci baatin la ko xamee sañu la dox ci loolu ñu dem te fi ñuy séenoo weer wi seenu gisuñu dara moo ñu ko ne weer wi day gisuñu ko fas yéenee woor de diggante bi am ñeneen ñu ko gis ñu xam ne weer yi feeñ na bu wét bu fekkoon ne weer bi feeñu woon bañ gis ko bët day du wari day bopp du wari day woor nga xam ndax sañul jëfee la mu gisee la mu jëf gis ci baatin sañ koo jëfee ndax baatin lu ñu jagleel nit ki la moom rek moo ko moom sharia nga xam ne mooy atte zahir bi moom la ñëpp bokk ci la ñëpp war a jaar gis ngeen kon ñu sëñ Tuubaa sëñ Ibra Faati gis ngeen ñu Seydina Ibrahima gis ngeen ñu Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam ndax dañu ne ahlul suluki dañoo wuuteeg ahlul jës bi ahlul jës bi mooy ñu suñu borom xëcc ba sësale leen ci boppam xamal leen ay secret ahlu suluk mooy ñooy ñi nga xam ne dañoo jàng ba xam yoon wi jaar ci di jëf soobu yoonu tasawuf ba àgg ci yàlla bokkuñu ndax lu ñu àgg duñu àgg da nga xam ne ahlul jës bi ci lañu àgg waaye ahlul jës bi ak ahlu suluk ñëpp am na ñu leen féete kaw mooy ñi boole suluk ak jës bi yooyu ñooy sëriñ ak sëriñ taalibe sëriñ bi léppam Cheikh Ahmadou ibn Mubarak mi nga xam ne mooy taalibi Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu nee na dama toog ak Cheikh Abdul Aziz ne ko waaw man daal danaa di fàttaliku ay mbir yu ma defoon yoo xam ne dana man naqari lool dana tiit lool mu ne ko bul fàttaliku wala ngay ittewoo ci loolu dara mënu laa lor xam nga lu lay lorat mu ne ko mu ne ko nga fàtte ma benn bis rek nga fàtte ma man kon taalibe bi def xelam ci sëriñ bi buy ñaan sax mu teewlu melaw sëriñ bi moo gën a gaaw ci ñu nangu ñaan bi bu yow Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne taalibe maanaam sëriñ ci wàccuwaayu taalibe bi mu ngi mel ne laa ilaha illa allah taalibe bi mooy ki nga xam ne dem na ba gis suñu borom jëlaaluhu réyam gi ak màggam gi ak coobaram gi ak lu ko soob def te dara réew fi moom feebul yéemul mu tiit ne mënu la matal mukk xàqam mu seet yi tere yépp bàyyi ko ni mu jafe yi mu digle yépp def lépp ni mu jafe mu xam ne mënalul boppam dara mu ne naa seeti koo xam ne kii danga ma mën a sowee ñi nga xam ne ki feebar ki seet na ba xam ne dafa feebar muy seeti médecin su ko médecin bi ne bul lekk du lekk su ne ko bul naan du naan su ko ne bul nelaw du nelaw su ko ne bul sol yére sax du ko sol gannaaw ki nga xam ne feebaru yaram la lay fajal te feebaru yaram de rey rek la mën a la ki nga xam ne sa feebari xol lay dindi nga texe bu dul dem mukk sori yoon nañu boo nangulee kii lii lu tax doo nangul kii lii lu koy waral sa manque sa ñàkk ngëm sa ngëm bu wees doo nga tax doo ko nangu wala ngay dingat wala nga naan lii sëñ bi mën na ko wala mënu ko sëñ bi lu mënul amul man kaana billahi laa yu'jizuhu shay'un la téere yi wax képp ko xam ne yàllaay sa kàttan da ngay jëfee dara du la lottal amul dara du lay tëw lépp nga mën mbooloo la benn rek mooy xaws daañu wax ne al xutbul xaws mooy benn xut bi nga xam ne moo atte jamono lu tasawuf naa ne lépp lu jóge ci borom tabaraka wa taala di jëm ci jaam mu di ak may mu di ak texe mu di martaba mu di lu mu doon ci loxo xutbul xaws bi lay jaar mooy atte jamono bi adduna bépp a ngi mel ci moom ne pepp dugub woo teg ci sa kaw tënk di jàlloog moom Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu nee na wund sax bala yorey janax ci ndigalu xutbul xaws bi lay su mboom day boole daf koy boolool mboolem maqaama yi ci
mbindeef yépp seen i maqaama ak wàllu yépp seen i maqaama siddiqoona yi ak aarifoona yi ak ñoom ñu tuddoon yépp seen i maqaama lépp daf koy boole ci benn maqaamaam nga xam ne waxtu teewoo ca diiwaan ba di ko xam tasawuf di waxee wàllu yàlla yi teew kenn ku ci yëkkati sa loxo ci lu dul ndigalam mën nga caa yàqule ci nam gën a gàtt daal mooy kenn koo xam ne mooy seetukaayu suñu borom ci jaam ñi kon may juré la am bërëb bi dafa xat waxtu yi ne kon fañ tàmbalee ci dox xutb ak lu tax ak lu ko jiitoon ni am ak wuse yëpp daanu ci jaar xutb bi bu fi jógee te mënu la ñàkk ci jamono am na ku ñuy wax ay wakiil ci wàllu yi la kenn la ku sus ci moom moo koy wuutu wakiil boobu bu fi jógee am na war na am ku ko wuutu am na ñuy wax al imaamaani ñaari yilimaan yi ñaari njiit yu mag yi kenn ci ñoom la ñuy fab mu nekk wakiil wuutu ko bu ko defee ñaari imaam yooyu nga xam ne ñaar rek la ñuy war a doon benn fay nekk ñu fab ci awtaat yi kenn mu remplacé ko bu ko defee awtaat yi ñeent ñuy doonoon manqué ñu fab ci abdaal yi kenn remplacé ko abdaal yi nag badal dafa am ay charte jëmm lay doon joo xam ne ñoom abdaal yi dañuy séddoo jamono ji kenn ku nekk la yàlla def sa kilifteef yemu fa nga xam ne dëkk bi nga nekk la nga fay warlu la nga fay protéger te nit ñi duñ ko xam boo ko jógee woon di dem feneen mën ngaa soppi ko beneen ñu sa jëmm ñaari jëmm jenn ji dem ki ci def ne fi kenn du xam ndax dem nga wala jëm ndax day doon secret bu yàlla nëbb bu ko defee kenn du xam ne jóge nga fii jëpp jëm beneen béréb wala dem nga beneen béréb bu faatee itam noonu ma ko waxee rek kon ñooñu noonu la seen marque bay ëppantee kon bu moom la wax xaws bu xaws waaye nag buñ ne aqtaab ak daal yi la ñuy wax awtaad yi bi xub bi jógee al wakil bi jógee al imaamaani gannaaw imaamaani yi awtaad yi ñeent la ñu doon bis liggéey ab daal yi juróom-ñaar la ñu doon ci jamono loolu mooy hiérarchie bi nga xam ne moom la ahlu tasawuf savoir di ko wanee secret yi nga xam ne suñu boroom dana ko def ci jaam ñi ci adduna ndax xam ngeen ne suñu boroom tabaraka wa taala nee na lu dara lépp lu baax am na secret bu tax mu baax fa secret ba yem la baax day yem am na moom ci boppam ay secret yoo xam ne fokk mu dénk ko ay jaam ci kaw suuf la nekk ndax suñu borom dafa sàkk xalifa ci kaw suuf ba mu ko yónnee xalifa bi njëkk di aadama ñi ñëw ñëpp di ay yonent waaye ku ci nekk da ngay taxaw yaay xalifa da ngaa wuutu aadama ci lu dul nubuwa ba ci ñoom dikke woon représenté suñu borom ci nañ ko mën a représenté li ñuy wax alxadim rasul yémnulaay fil arde loolu moo tax secret yooyu ñu séddale ko jaam ñooñu nga xam ne daanaka kenn ci jiitu rek xaw na mën a àttan lépp waaye benn jëmm yi ñu séddale ko jëmm yooyu ci kenn ku nekk la nga àttan ñu jox la ko ci jamono ji moo xat wati bu ko waaye kon ñu bari ñu xamul ne mu demee ak ñu koy wax di daañu leen jox ay tegtal yu leer ci sharia ci biir l'islam yoo xam ne lu dëgër lay doon loo xam ne du ran ñaareelu laaj bi moo